yaani moom laa dokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk te bu doon ñettu xaaj ñaari xaaj ya moom daanaka rek wan nanu gannaaw te sunu borom moo ñu santoon ne weer yi fu mu leen fekkati ci àdduna ngeen di dund bu charte dajee ci yéen da ngeen ko woor woor nag lu yomb la am na ñuy woor te xamuñu ne dañuy woor jamono boo xamante ne nit ki lekkut naanul rek daa woor lekk ak naan loolu sax bàyyi may dañ koy def day toog diggante boo xam dañ naan ngam duñ lekk duñ naan ndax ñoo nit ñi ñoo war a niroo koor waaw wala déedéet nit ni muy woore mooy day muñ lekk ak naan ak mboolem luy bànneex ci bëccëg gi bu guddee mu dundal guddi ga bañ koo nelaw ne xamaar ba bët set moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana wax ne bilaal qum yaa bilaalu fa arixna bis salaa bokk yi koor julli daf caa bokk julli bëccëg yi waxaale wuñ ko saa boo déggee ñuy wax naan nangam ku ko def da nga ca am nangam farata taxut ñuy wax farata moom lu gàllu ci nit la loo xam ne feeg mu ngi noyyi day naan ñoŋ poos ci kawam du ko wàcc li feeg mi ngi dund te ànd akum xelam te ànd ak wér waaye koor daf caa bokk di julli guddi jaamukatu yàlla yu njëkk yi rek yu mag ya te tegoon seen sàkk ci taqwallah te taqwallah yi weesuwut jëm fa sunu borom joxañ wan gannaaw fam tere ci pas-pas ci wax ak ci jëf ñun ñëpp bu ñu koy wut yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit yu tegoon seen sàkk ci taqwallah gaa yi dëgg dem nañ ba wax ne bànneex bi nekk ci ak jaamu yàlla duhul ne ñiy jaamu yàlla yépp ñoo koy yëgandoo du koy soog a tàmbali rek ñàppet rek mu tàmbalee neex ci moom na muy neexe déedéet waaye fa nit di jaar am ko ba ca jiitu mooy nangu jëfe digal bi ñaareel bi jëfee ko nañ ko digale waaye bànneex ba dëgg mi ngi tàmbalee judd su fekkee yàlla daal moo tax ba di ko def ak daan bakkanam ndax def cee bari yoo xam ne daa mel ni lu metti lool te yomb lool ci bu ko nit ki bëggee def saa su nañu fàttali ne nit a ngi toggoo ci jëmmam ci loo xam ne yi yàlla santaane ko gën a noppale fuuf moo ko ëpp ak pay moo ko ëpp mujj ëllëg yàlla nañ ci dimbali moo tax julli ci koor gi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne sama xel mu dal ak sama mbégte boo xam ne dama koy yëg saa su nekk kañ laa koy tàmbali yëg mooy suma waajee jëm ci julli te lam yoroon lu muy joxe la julli di la ko doon jox nit ñi la ko doon jox képp koo xam ne da ngaa topp ci mbooram di xool fu mu tegoon tànkam ak nu mu waxoon ci nangam nu mu defoon ci nangam faw mu jéem a melowoo melokaan yooyu junj nañ ko fàttali nañ ko am na ci ñoo xam ne jamono ji ñu toll teeluñu ko ndax lan gëmmuñu benn bët ci guddi gi ana lu tee ñu gëmmu bët xadara bu tas ñu dem ci beneen xadara bu tas rek boobaa xadara ba di bëgg a découragé ku ne di wax waxi yeewiku mu seet feneen foo xam ne ñoom da ngay soog a lànk loolu nag bokk yi bu dee xadara boo xam ne dañ fay waxtaane baax na jëwuñu fa rambaajuñu fa yàquñu fa deru kenn fu mat di dem waaye nag guddi koor it julli daf caa bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw guddi sayyidatu Aïcha nee na daana taxaw guddi ba tànk yi neew lu ko waral mooy bu xasee ba tàmbalee julli duutul yëg coono bi yaram duutu ko yëg ndax kii julli lii gone yi di wax connexion bi dox digganteem ak boromam dara doxu fa day mel ne ku ne ko jàkk
noonu ñu koy misaale naan kuy julli bu taxawee danaan jàkk fa muy sujjóot yàlla rek te sujjóot yàlla daal lañ gis kuñ koy defal ci kaw suuf nii julli di sujjóot yàlla daal moo tax daana taxaw ba tànkam yi am ay néew yim niroole ak ñun ndax taxawaay yu metti mu ne ko xanaa lii suñu borom wax ne inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza moom noo def ak loolu mu ne ko loolu lépp ni mu ko waxee da la koy defee waaye ndax defal naa ko lu ko jar lii may def dama ko ciy sant moo tax ña toppoon booram ba àgg foo xam ne saa bu ñuy waxtaane gaaye boole leen ca toppuñu woon ay xadara rek toppuñu woon seen ndeyjoor rek ndax ku topp ndeyjooram doonte topp ndeyjoor ci koor la bokk mooy lekk suñu borom mi wax ne kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr thumma atimu siyaama ila lleyl waaye nag topp ndeyjoor bi ba rek ana ku koy gunge di ko wétti gëmmentu saa bu xasee ba na yoxoo si baram bala mu faa jóge tëral kooka kon boobu ñu fàttali ne di dem ci jàkka yi nga xam ne dañuy nekk ba ñëpp goow ñoom ñu jóg ci wut tuyaabay koor la ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama ramadaana taxaw temm dundal bëccëg yi dundal guddi yi imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi ñooñu la suñu borom di wax ne dem nañoo dem ba àgg ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundal guddi rawati weeru koor seen wet yii di wetug ndeyjoor wala càmmooy dem nañ ba lal ba fàtte leen seeni lal fàttente na ak seeni weti ndeyjoor wala wetug càmmooy ndax lan duñ ca tëdd mukk guddi buñ ñee ñoon lal bi tàmbalee yàkkawuli ko wetug ndeyjoor du mu tëddee wala wetug càmmooy ñu ne fojjet dem waaj fa séenee taxaw ba leen ngëmmanti di tax te tajaafa junubuhum nee na nag ñooña la leen ci yàlla di fayee raw na am xel ka daan wax ka daan def bu sëñ bu mag bi waxee ba noppi mu ne Mbakke loolu raw na am xel suñu borom nee na ki nga xam ne bu nit ñey nelaw rawatee weeru koor mu ne fojjet jóg ba wetam ya xamatul lal ba ab nooyam wala dëgërëm la ko ci yàlla nar a fayee raw na am xel mu mel ne nag luñ xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj ya jàll kon day mel ne bu dee ñetti fukki fan la ñaari fukki fan ya moom dëddu nañu ba noppi mu des fukki fan yi nga xam ne ñu bare ci lañuy dàkk guddi gi Laylatul Qadr suñu borom wax ne jaamu ca yàlla moo gën ëpp yool jaamu yàlla junni weer yoo xam ne Laylatul Qadr nekku ca Laylatul Qadr xayrun min alfi shahr génn guddi nag cim at lu yomb muñ la waaye seytaane mooy koo xam ne kii mag nee na woon saa bu nit ki bëggee jóg def lu baax seytaane ci bët lay nekk digganteem ak jàpp bi waaye saa bu jógee bëgg a def lu baax mu weddi dana ko ne lii jëru ko fi lu ko fi jàpp lu fi jar kii coono ñaareel bi yow dong gënoo kenn waay gënoo fi kenn bay toggoo coono yi ngay togg bu ko téyee ba tëkku ba tàmbalee def mu ne ko woo wan ko nit ñi bokk del wax ca kaw nit ñi xam ne yow kuy julli guddi nga wala bu dafay lamp ba nit ñi naan jiw lamp bi day fanaane tànk soo ko téyee dafay lamp bi di wax ndànk mu ne boo gaawa ndax léegi tey xat jot wala sax mu def ci xeli nit ñi sarul waswaas léeg-léeg mu def ci xeli nit ñi ñuy téléphoné waxtu yoo xam ne yi kenn du ko woo nit waaye léeg-léeg mu am ca koo xam ne kii moom day mel ne day jar di bàyyi julli gi maram dee bis loolu lépp liggéey seytaane la dana ko ci tayalloo dana ko waneelu bonloo nit ñi dana ko yàkkamtiloo dana ko bàyyi ba bët seti mu di ko gëmmantuloo muy dajjaxu nii mel ne kuy nelaw ñu ne ko waaw lii dum doon bu yàggee ba yàgg mu ne man kat day def ñetti waxtu saa bu jotee rek dootuma laal la daal cay teg ñaar fukki isi teg ca toll bu mel nangam tollu ca nangam teg ca nangam ñu door a salaatu
bu salaatu yàqalu ma dara ci waqf bi nga xam ne dama koy def diggante salaatu ak julli gi bu mu jullee ba nag gi dutuma dara waaw léegi su boobaa ana ko tax su boobaa ka tax nag yàlla da koy bàyyee te du am lu mu ko fayee moo tax bu kenn yaacaaral ci fukki fan yu mujj yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dàkk leen ci laylatul qadr am na bis mu ne yàlla xamal na ko ba ñëpp dikk mu ne wax dëgg yàlla fàtte naa ko nit ko dikk ne fàtte waaye loola mooy lan kenn ku ci nekk rek nga jàpp ne guddi gii nga xam ne ci lañ jëm muy ñaar fukkeelu guddi ak benn ñenn ñi ñaar fukkeelu guddi ak ñaar nañ tàmbali guddi ku nekk ñu tàpp ne tey ci laylatul qadr dana ca amee lañ digga ci laylatul qadr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ne ko dàkk ci guddi yu tool yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na guddi bu nekk ci guddi yu mucc yooyu ñuy dàkk laylatul qadr yàlla dana ca goreel jaam ñu bari ci sa war a yàlla nañu ci yàlla boole kon boog buñ fàttalikoo ne gaa yu baax ya buñ masaan di laq-laq ba jàpp ne génn adduna rek moo des wéradi gi leen dal buy waññiku yaakaaruñ ko ci la leen di metti du alal duñ fiy bàyyi la leen daan metti du njaboot buñ fiy bàyyi la leen di metti mooy koor yi nar a ñëw ci kanam ak xaj makk yi nar a ñëw ci kanam te duñ ko fekke te lañ ca jot a fekk def nañ ca lañ man loola moo leen daan metti lool waaye bokk na ci leen daan gën a metti njël yi daan jóg yuq jàpp ci ndox mu sedd bi taxaw ci róom bu sedd guy ànd ak fel duñ fatamtu duñ dàq ay fel duñ fatamtu duñ yëngatu nañ ko doon defee lañ koy defee ndax sax bu ñu duggee julli ko ne seen ndox seen diggante seen borom da leen di fàtte loolu lépp dam naan fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànkam yooyu nga xam ne danaan neew waaw ana ñun ñi nga xam ne nag ku ci nekk mën naa yëkkati ab tànk sànni ab loxo sëgg siggi nam ko soobe ñun am na la doon suñu biir ci ñii dama ko néew ci jullikaay yi léegi ba muy sa ko tàmbali ñaar ñetti fan ba juróomi fan foofu masaan dem day fees dell waaye fi mu toll nii ci biir sàpp yi mën ngay dawal sa oto ci biir sàpp si ndax lan ay benn ñooy ñëw te buñ ña cay ñëw ak a néew dañuy julli ñaari rakkaa toog ña ca des wéy ña ca des nag bu ñu wéyee wéy nañ ba noppi rek kenn dootu leen tam wala ñu bàyyi ba mu des ñaar ñuy waxtaan di xal-xali ba mu des ñaar ñu jóg naxuñu kenn seen bopp la ñuy nax te waxtu dem na woo xam ne du ñëwaat te dañ koy soxla lool ëllëg kenn ku ci nekk war naa xool manam gi lu mu ci defagul bala ñu koo taxawal naa ko sa man démb ko loo ca defoon am na it ci fukki fan yi àtte génne mu dum ko am moom itam kenn ku ci nekk bu àggee ca fa mu dëkk ne laaj borom xam-xam ya ba xam kañ la koy génne ak bu koy génne lu muy demee yàlla na yàlla dafa déggal topp te may nu àggale koor gi ci jàmm ak tal te yàlla nangul nu suñ koori bëccëg ak rakaa yañ cay taxawee guddi mu néew mu bari lañ cay ñaan yàlla na ko yàlla nangu lañ ca jot a jëf yàlla na ko suñu borom nangu te it yàlla na ñu defal mujj ku rafet ndax nit liggéey na ba mu des tuuti lépp rafet mu geesu rek mu yàqu yàlla nañu ci yàlla musal suñ bu mag bi nee na nit ki dana jaamu yàlla di jaamu yàlla ba benn bis mu geesu ko rek mu mel ne pënd buñ jër yi wa rubbama ibadatin kasira qad afsadata lahdatun xaqira genn góor a ngi ni goo xam ne yi ñuy wax yépp daf ca tënku woon bu koor gi ñëwee kenn daxu ko woor cër yëpp day woor ba ngoon jot mu fanaanee taxaw ba yàgg seytaane di ko fexeel nam koy fexeele ci nit ñi la koy jaam néew na nit di seytaane muy dox di dem nit ñi dañ koo foog rek ndax day def bu ñuy ubbi jàkka ji ci guddi gi dañ ko fay fekk mu toog di nekk bala ñëw tëj dañ koy nekk lu yàgg mu door a noppi la muy def bis nag ñu yebal seytaane yebal nit ci moom mu ne ko waa jàkka ci ak waa koñ bi nee na nga leen ñaanal ndax gis nañ sa takkoog jàkka ci yaa fiy jëkk yaa fiy mujj gis nañ it ni ngay woore ci bëccëg bi yow mi rek yaa mën a woor mu
moo ne day budul koor gi it rakkaa yooyu may ngeen di gis ma koy def bëccëg ba it koor laa ci boole waaw bokk yi kooku ku taxam yi def ku taxal mu leen def yàlla waaye nag bu yàggee ba yàgg bu tàmbalee geesu rek lu mu ëppalee na ñëw lu mu leen gëne seytaan yam na ci moom am ci moom bunt yàlla bu nu yàlla may yàlla bu nu yàlla wan suñuy jëf te yàlla bu yàlla may seytaane buntu ci loolu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin